بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة maa delloo ziar waaw Alpha waaw maa yoroon Njaga Njaay ba waaw mën naa fi waaw dama paanoon waaw ay 21 heures waaw waaw depuis dem ba léegi maa ngi fi waaw man moom maa ngi tëddoon sama oto nag mais mag jéey bi moom mënu maa expliquer parce que dama tëjoon nelaw waaw waaw si ay biir nelaw la ma fekk man moom wax dëgg fa dama yeew rek fekk soog bi am na moom waaw dama yeew rek non tegoon nañ moom tegoon nañ waaw waaw sori woon na et puis oto bi weesi tàkkoon na waaw fay ma war weesi parce que lii laa doon sóoraale waaw man ka dama dégg rajax rek waaw dama dégg mu mbëkk rek daal ma xam ne daal oto bi ma sentir oto bi moom toogatul mu ngi dem mais si laa toog benn place ma xam ne soo jéemee jóg tamit comme bisab dee moom su ñëwee rek noo mën a def dee waaw ma ne xaaral ma toog rek lu yàlla indi rek après mooy loolu waaw mais xam naa daal daa mel ne oto bi moom man rek maa si mucc waaw oto yi moom ñaar oto yi daa mel man rek maa si mucc moom man kenn la àndaloon benn booy la àndaloon ma waaw waaw booy bi gaañu na moom dafa fii waaw bopp bi moo gaañu waaw bopp bi moo toj waaw man Touba laa jóge woon café laa yeboon waaw li ma leen di wax mooy chauffeur moom soo sonnee nelawal soo daw loo mën a maîtriser soo sonnee nga nelaw point loolu mooy acte bi gën a kii danse si chauffeur mooy gëmën di pare di dawal waaw te bi di daw ndànk tamit parce que oto bii nii soo gisee soog bi ni mu demee nga xam ne kii dawul ndànk waaw parce que oto bu ndaw war ko war a mën a indi fii nii du yoon oto bu mag bii oto bu ndaw war ko war a mën a indi fii waaw mais daal li ma leen di wax mooy nañ daw ndànk ku gëmmentu nga nelaw waaw tali moom yoon bi am soriwut waaw non sama oto am na blessé man maa ko waaw non amul mor mais am na blessé waaw am na waaw deful dara parce que dama xool rek man ba ma wàccee gis ne man kese maa jóg taxaw si ñaari oto yëpp boobu rek laa ko xoolee parce que mënoon naa ñiy dee gënuñu ma waaw mënoon naa bokk si ñi njëkk a dee mais foog naa ne man rek maa si jóg ci ñaari oto yëpp man maa ngi dëkk Tivaouane waaw ok jaajëf. noo ngi fii ci passerelle bi nekk ñaañaar diggante Bambey ak Xombal ci autoroute Ila Touba man mii di wax Nguy Ndour laa tudd nekk directeur de cabinet du maire de la commune de Réfane docteur Djibril Thiaw ci sama wet ma nekk fi ak kenn ku bàyyi ko ci structure sanitaire bi muy madame Ba waaw ak le secrétaire municipal Ibrahima Yad ak un conseil du maire docteur Djibril Thiaw li ñu fi indi tey lu tiis la lu metti la lu daw yaram la ndax dafa am ñoo xam ne dañoo bàyyi ko woon Parcelles Assainies unité 18 dem ziyaare ji woon Touba màggal ak Serigne Fallou gi yaakaar naa fa ñu jógee ak fi ñu jëm yoon wi ñu nekkan yàlla na leen leeruk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul teeru bi ñu ñëwee ba fii ci passerelle ru ñaañaar bi yàlla def la ko gënal ñu koy sant yàlla metti na nag trop ndax ku mu daloon tamit mu metti ci yow te lii jombul kenn ñuy dawal suñu ay xalaat ci ñi dem ak ci ñi blessé di masaw bu baax a baax njaboot yi nga xam ne dañoo am ay ñu gaañu tey ci accident bi ak ñu blessé accident bi fekkut nu fi nee nañu ay 6 heures du matin la am 6 heures 55 du matin waaye bi nu ñëwee ni ñu ko fekk na mu metti lool ndax benn Njaga Njaay bu ñuy wax taxi bagage bu stationné woon yor ay bagage am paan ci wetu passerelle bi daanaka moom la oto bu ndaw bi ñu tuddee Cheikhou Sari fu mbëkkinu méttee bi ñu ñëwee lépp a tas fu ne ngay forek weñ fekk nañ fi tamit nit ñoo xam ne ñu gaañu lañ ñooñu ñu ngi toll ci fukki nit ak benn waaye bi ñu laajee commandant compagnie sapeur pompier bi daf ñu xamal ne ñaar fukki nit a nekkan ci oto bi ci ñaar fukki nit ñi fukk ak benn ñi ñàkk nañ seen bakkan ñeneen ñi am ay blessures yu grave ñi blessé lañ njëkk a évacué hôpital Xombal ak bu Diourbel fii ñu toll wax ak yéen fukki nit ak benn yi gaañu
juróom-ñeent yi ay jigéen lañ kon ñaar ñi doon ay góor ñuy masawaat seen ay njaboot di wax ci turu maire de la commune de Réfane ak toute la population de Réfane ne ñoo ngi woowaat les autorités de l'État du Sénégal en l'occurrence son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko le ministre du transport aussi ministre des infrastructures ñu xoolaat bu baax yan mesures sécuritaires la ñu war a jël ci autoroute Ila Touba bi ndax surtout fii ñu dëkkee ci Réfane accident yi dañ fi bari trop te en général c'est des accidents mortels oto yi du ñu daw ndànk tali bi leerul sécurité bi demewul noonu waa Réfane gépp fab woon nañ ba defar benn structure sanitaire def ca la ñu mën lu ñu mën def nañ ko ci structure sanitaire boobu kon ñu ngi ñaan état du Sénégal na ci dugal loxoom bu baax a baax àggale centre de santé bi su ko àggalee yu mel nii kenn ñaanu ko yàlla mais bu fi amee ñu mën leen faa évacuer vraiment ndax li xew tey méttiwaat nañu ñuy jaale bokk yi mu dal yëpp ci seen kaw di ñaanal ñi dem yàlla na leen barke bi Serigne Fallou Mbacké teeru waaw xam naa sax wax day metti du yomb loolu dañoo forcer pour tënk ko caanaar yëpp donc man ren rek laa si dolli muy yóbbante bu maire yóbbante donc bi yëf yi amee fekk ko fi mais daf nu nañu bàyyi lépp lu ñu jàpp ñu daw dem ñu xamal aussi sénégalais yi ak les autorités pour que ñu jàpp ci centre de santé bu Réfane ñu gaaw ko taxawal nga xam ne yii bu amatee ñu mën a évacuer le plus rapidement possible les blessés donc c'est un appel qu'il a lancé à l'endroit du ministre n'est-ce pas de la santé et de toutes les autorités donc pour ñu jàpp vraiment c'est un cri de cœur parce que axe bi nii c'est un axe vraiment boo xam ne accident yi dafay faral di am lors des événements religieux donc vraiment ñuy jaale ñi nga xam ne yàlla suñu borom jël na seen bakkan di ñaan yàlla rek vraiment lii di fi gëj te ñuy lancer un appel également aux chauffeurs à plus de responsabilité comme ni ko autorités yu bees yi bëggee je pense que il est temps quand même que ñu jël yenn dispositions yi sur la route pour sécuriser les clients les passagers en évitant surtout les surcharges et les excès de vitesse donc vraiment c'est une situation bu nu dund fii au niveau de Réfane bu xaw a jafe donc voilà monsieur loolu la ñu amoon lu ñu wax ñu c'est une occasion également de remercier bépp autorité boo xamee ne da nga yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñoom ñëpp teew nañ fi tey en masse surtout la gendarmerie les sapeurs pompiers donc on ne peut pas les remercier assez vraiment tey mobilisé nañu gis nga ni yëf yi demee ñëw nañu secourir les blessés à temps ils ont tout fait franchement pour aider les blessés ñu évacuer leen dans les meilleurs délais malgré situation yu difficiles yi ñu nekk donc loolu la ñu waroon am xam encore une fois ñuy jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci yëf yi yàlla na fi gëj te autorités yi également ñu jàppale ñu vraiment sur le centre de Réfane c'est très important jërëjëf